salaamaaleykum mami naa def jaw naka yi tey bàyyaan ci jàmm naka gune yi ñoom Mariem ak Daba luñ def baa ñu ci jàmm awa yow Daba moom mi ngi léej ba léegi dégg naa ni mu léejee wallaay Asim dégg naa Daba dafa léej waaw wuy ma mami kon yow s'il vous plaît suba nga judd suba le 13 septembre bi ci nga judd yow kon loolu de yëguma ko loolu de kenn waxuma ko wallaay Asim léegi la force extrait de naissance rek gis ñu def ci Daba Jaw nee le 13 septembre nii da laa ko gisee nii laa ko yëgee sa judd gi nii da laa ko yëgee waaye nag amul problème xanaa di la souhaiter joyeux anniversaire maa naan la joyeux anniversaire happy birthday to you joyeux Noël wallaay Asim Daba dundal dégg yow amal fulaay dundal ba say may di baawaan dund ba dund sàppi la dégg nga dund ba gis sa béjjaaw bi muy weex di wëy sama xol seet na ci yow dégg nga encore une fois joyeux anniversaire happy birthday to you joyeux Noël wallaay Asim Daba ja astafurlaay mami Jaw yàlla na suñ borom sàmm ko ba ci kanam